dëkk bi amul ndox wax dëgg yàlla yow fan nga dëkk fan nga nekk laa xamut lii lii xoolal xoolal saag bi wadd na sax ndax ndox mi ma ngi si biir ndox mi saag bi fi ne wadd na si biir kii ba deful xaalis ak téléphone waaw jiital ko waaw mi nga noonu yàlla baax na sëñ Tuubaa jar na ko waaye ñi nga xam ne nekk fii di fen rek man loolu laa xamul man nu mën a nekk ko xool oto ba ma doon wax ak ne le fi ne gis nga bi ñu wiiree sax bi ñu waat gis nga ndox oto baa ngi ne xale kee moom leer na leer yàlla ne moom fi lay fanaan gis ngeen tata bële sa ginnaaw fi ñu toll li moom tata dem dëkk bi numéro 4 ba nga taxaw fii ba nga bëgg a dem mënut a dem lii ngeen ne dëkk bi amul ndox fii lan la fi maire bi jéem wala maanaam ki nga xam ne mooy ONAS yow Moustapha Missirah bu fekkee yow yaa fi nekkal nguur si xoolal fii isal xorom ni mu mel ngeen naan fii amul ndox du ngeen bàyyi seen jaaxaal ak seen tappale da wax dëgg wax leen dëgg askan wi. xool oto baa ngi xool oto baa ngi nii si digg ndox mi te mu leer na moom du ndox xoolal saret ba de gisal saret bi yàlla na ko yàlla dimbal xoolal leer na kee saret bi day dëpp gis nga fas bi day daana boo xefee baa mu dëpp gisal fas bi lànk na fi ne mënatut a dem fas bi nee na lànk na dootu dem fa mu jóge woon fa la wëlbati ko waat jëmaat xoolal lii sim ndox ngeen wax ne dëkk bi amatul ndox ah wax leen li nekk président Macky Sall ku koy bëgg mën nga koy bëggalee waaye nag dëkk bu jotee da nga koy wax dëkk bu jotee da nga koy wax te dee xoolal mbedd yi fees dell ko ndox ngeen taxaw fi daan dëkk bi ngàcc nañ ko fan jaaroon bi ndox ma ba ma fa jaaraatee su suba ndox ma jeex na tàkk xoolal mbedd mi xam nga leer na ne mbeddum jaar xoolal kële de fii li ngeen di wax naan am na dara bàyyi leen waxi caaxaan ak tappale lii fi mu ne fii ngay gis nii route oto la mais gisoo oto yi fiy jaar da nga leen di wàññi yàlla xam na ko gis nga oto yi fiy jaar da nga leen di wàññi léegi route nag lañ koy far di bëgg a def route oto la woon ne mais léegi ay nag oto jaartu fi ay nag ñoo fiy jaar oto yi dañoo teggi fi mu ne nii dañuy teggi di jaar feneen sareet yi encore dañuy xat-xatloo ci kaw tali bi dafa nga lii cuune ak tappale mënu ko wees naan assainissement 45 milliards di tappale rek bu dégg bëccëg waaw ak fi réew mi toll nuyu naa leen di leen ziar dama faa dugal léegi ay groupe ñu supprimer ko ngir bañ a gis ndox mi fi réew mi toll dama faa dugal léegi vidéo yi ndox mi ñu supprimer ko ngir bañ a gis ndox mi léegi nag moo tax ma filmé waat ko pour di ko dugal Diaspora TV yaa ngi dégg ak APR département ak fépp ma ko fay yaatal na dama ko dugal fi réew mi toll gars yi supprimer ko ñi nga xamante ni bëgguñoo gis lii ñoo ko supprimer ñi nga xam dañoo cuune seen liggéey cuune ñoom ñoo supprimer lii waaw te lépp nag liggéeyu maire la waaw lii lépp liggéeyu maire la comme nag ñoom bëgguñoo gis tappale yi ñu nekk ak jafe-jafe yi nit ñuy dund moo tax ñu supprimer vidéo yi fa jot a dugal waaye dinañ xam ne ay tappale gi caaxaan du wéy na ñun ay ndaw lañ te am nañ jot